nga mën nañ ko mën a muñ la woon Seydina Muhammad. mu nga moom mu doom aadama àggu ci. dana muñ xiif. du lekk. ba nga defee ne kii du doom aadama. daana toog noonu jamono yu yàgg kenn di taal ci këram. li muy jëfandikoo tàndarama ak ndoxum ñuul. mosul nangoo boole ñaari boisson mukk lan jàpp ne ko comme boisson. ndox comme boisson wala njar comme boisson nga boole ko du ko naan. du boole mukk ñaari ñam. li ñuy wax ndawal ak yooyu. rënd ak yooyu. moom ñaari ñam mosu ko boole. mosul regg ci dundam. regg ci dundam. bu daan tëdd fu wow la daan tëdd. benn bis Sayyidina Aïcha nga xam ne kii bi espèce de jàll waaye bi nga xam ne moom la daan sol. daf koy wan benn lan rek tëdd ci benn bis Sayyidina Aïcha lem ko ñaar. bi ñu dikkee dafa mer daal di koy dindi. ndeysaan dafa daan tëdd ci kii bi wow ba nga xam ne bu jógee day marqué ci yaram wi. di ko bu marqué ci yëpp ndax ni mu mën a muñal wala gënoon a amee sago. nit la ko xam ne suñu borom daf ko bindee woon mu am sago. benn bis day wawat ñëw ne ko yéen waa kër Abdul Muttalib ñu mën a naax saayal bor ngeen yow da nga dul fay sama bopp bi jàpp ci kii bi bañe ko bésam Sidna Omar wa ci jaasi ne ko may ma ndigal ma rey ko yonent bi saa sama mooy du ree mukk lu mooy ne ko Omar man ak moom li ñu aajowoo ci yow yëpp du lii nga bëgg a def mu ne ko waaw li ngeen aajowoo ci man mu ne moom na nga ko digal mu rafetu fayu wiin nga digal ma rafetu fayin wala ba def gëstu yow bu ne ko yow sa bor bi ñëwagul war a bu ma la fay ëllëg la gis nga boobu sago loolu la amoon perspicacité bu jaaxal nit ñi sulhul Hudaybiya